moo tax Cheikh daan wax ni pouvoir li muy neex neex nit kee ko gën. nee na pouvoir li muy neex neex nit kee ko gën moo tax bu ko pouvoir salit loo mukk jaru ndax nit kee gën pouvoir bi moo ko gën. Cheikh a ko wax waaw ku bañoon aada la bugg ko ba ci diine bugg ko ba ci pouvoir aada mukk. moo tax daan na wax ni jéggal leen ma ci yii ba muy baax d'accordoon na bi mu yàqoo génn na. ñu ni ko lan mu ni dootuma dem génte mukk xaqiqa nekkatu ci bakkana ci nekk. ñu ni ko mu ni dootuma dem ceyt mukk xaqiqa génn na ci bakkana ci des. dootuma dem dëj mukk xaqiqa génn na ci bakkana ci des. mu metti mag ñi lool ndax moom rek la ñu bëgg seen lépp bu ñu sañoon moo koy méngoo bu mujj am lu mu leen may moom bu liir bi juddoo ba bés bi dellu si ñu ko bu jekk indi ba ci buntu këram dugg ca biir buntu néegam ñu fëgg di ko jàmm yàlla ñëw na fi ci bésu tey bii ba dellu si na tey tur wi la ñuy jël si boo dee mu ubbi buntu ba rek joxe tur wa tëfli ca nopp ya mu jeex tàkk. bu ñëwee ne ko kilifa sàngam wuyu na borom mu ne nañ ko indi ñu gàtt bu jëkk ci sutura indi ba ci buntu kër ga ñu jékki ñëw ba ci buntu néegam ñu teg néew ba mu génn jullee ko bu jëkk ñu yenu bu jëkk yóbbu suul ko ci sutura mu juna dàq yépp dàq cëyt te defu ko woon ba mu yàqoogul waaye ba mu yàqoo ñu def ko yëfi bakkan génn na ca waaw génn na ca moo tax daan na wax sultaan bi ni ko yaa gën pouvoir yaa ko gën waaw ndax njabootu yonent bi nga yaa gën pouvoir kon bu la pouvoir salit loo mukk te bu ko wut waaw mu ne ko bu ko wut mukk ndax du kersa du kersa sultaan bi mas na ko ni géej nga reer si mu ne ko dama yëg ni bu ma reeree sa kër dinaa toog fukki fan ak juróom lu ma ñaan yàlla du ko noonu tegat ñoo bokk benn maam bi yonent bay seen maam mu ne ko lu tax dootoo reer si mu ne ko dama yëg ni bu ma reeree sa kër fukki fan ak juróom danaa ko toog lu ma ñaan yàlla du ko noonu moo tax ma bàyyi dinaa ko faral di waxtaan ak président Abdou Diouf mii ma ne ko Cheikh sama turando mu ne ma ne ko kuy talibé boo duggee ci pouvoir yi mu génn la ci dara nga ci man wallaay day sànn yittee ma ca àgg de wallaay bala nga caa des di dem safara daan la ca génn dara nga ci man waaw léeg-léeg ma dem fi bay génn mu ne yéenay sëriñ si kat na ngeen ñaan ma ne ko yow ñaanal waaw ma ne ko yàlla nga tëju ci sa néeg jàpp julli sa ñaari rakk yàlla ni président Sénégal a may ñaan ma ne ko rëy na ca moom ma ne ko bala nga koo sant sëriñ rek defal ko solo am na solo de ndax nit ki nag moo gën pouvoir bi moo ko ëpp doole rawatina bu dee njabootu yàlla di njabootu yonent bi di njabootu cheikh maa ngi koy waxtaan ak benn mbokk bu baax te ku yàlla mayoon xel la muy sunu mbokk mii Ousmane Ndiaye Thiass fekk mu ni ma diw daal ku gëm cheikh la ma ni ko xam naa ko mu ni ma waa lu tax ñu seetaan ko mu ñàkk ma ni ko cheikh la ma ni ko du kenn moom la
ma ni ko pouvoir lu ca nar a yóbbu njabootam safara rek mu génne ko ci waaw ma ni ko moo mel loolu waaw ma ni ko boo demee nga wax ko ni ko bu mu ko metti mukk Cheikh ndax léeg-léeg nga nekk ci pouvoir tooñ ci ko warul tooñ léeg-léeg nga nekk ci pouvoir jëfandiku loo warul jëfandiku léeg-léeg nga nekk ci pouvoir reju ko warul reju léeg-léeg nga nekk ci pouvoir def musiba moo xam ne dina la yóbbu yàgg sa waa kër yëpp safara boo caagee Cheikh dindi ca sa loxo ba ma set sànni jàll waaw